مختار في القدم إن الجمادات كادت منه صادعة كيف من آمنوا بالله رسيلا وصليا يا إلهي وجزيا مختار في القدم demee waxtaan ak moom bañ fa jógee ba dikk ba am juróomi fan la président Macky Sall jël téeméeri million ni comme léegi communicateurs yi amatul dem làmb amatul organiser sabar amatul dem ci ngénte amatul tëgg amatul woy yéen ñëpp yéen a ngi toog te yéen su ngeen toogee nit ñi roy leen lii dama leen koy jàppalee ngir ngeen am lu ngeen suturluwoo loolu Abdou Aziz moo ko moom ci boppam moom lañ ko joxoon ndax signature am noo ko jox signature nun ñëpp benn signature moo daan génne xaalis muy bosam ak bosu Mansour Mbaye noonu la ko Abdou Aziz séddalee muy téeméeri millions yooyu ba mu ni kacc bi ñu demee ba yàlla sunu borom dogal réew mi am nëx-nëx ñu woo ko dafa génne ay kayit kenn ku nekk lam la joxoon mu ni diw lii laa ko jox fii la ma signal ñu bàyyi ko mu delluwaat këram kon Abdou Aziz ci ngor lañ ko xam ak njàmbaar ak rafetal ak sàmm ngar mi ak sàmm jomb-jomb nit mësuta def communication fonction ndonal lu mu donn ci ay maamam fekkoon ay maamam nekk ak Seydi Hadji Malick nekk ak Seydi Boubacar nekk ak Serigne Mansour Bal xaw mi ba tey ndono li nekk ci ki nga xam ni kii mooy sëñ Babacar Sy Mansour Abdou Aziz di ko rafetal Abdou Aziz nee naa la contrôleur économique la liggéey ba retraité bi mu retraité nag yàlla sunu borom dogal mu tabbi Ndakaaru topp ci ginnaaw Alaaji Mansour Mbaye ñun ñi nga xam ne ay rakam lañu ñun ñëpp ñu nangu lan ko mu nekk secrétaire général du mouvement bi muy communicateur traditionnel bi nga xam ne président Mansour moo ko jiite Abdou Aziz liggéey ci liggéey boo xam ne bii ba fii mu tëdd tey dara mus cee ñaaw Abdou Aziz mus ta dox lu bon musu koo wax Abdou Aziz rafetal la xamoon def lu baax wax lu baax ku bëggoon ndeyam ku bëggoon kër Seydi Hadji Malick kër yi dina yëpp nag fonkoon na leen ndax li ma ko wax mooy dama la ne Tahirou Sarr sama rakk la bi mu amee fukki at ak juróom-ñett la tabbi sama loxo nu nekk Sandaga waaye daana jël ñaari téeméeri million jox ko Abdou Aziz ne ko demal Touba demal Tiwaawoon demal Ndiassane demal Ceneba demal Nimsaat demal kër Cheikh na Cheikh Saad bu demal kër Baye Laay soo demee nga def teraanga yi Abdou Aziz yor bindukaay fooy kenn ku ci nekk dana yëkkati teraanga ba jox la teraanga yi nga xam ne at mu nekk fukki at ak ñaar yi nga xam ne président Macky Sall l'homme de 25 mars sans waa ji bu Korité ñëwee dana yëkkati teraanga jox ko Mansour Mbaye mu jox ko Aziz mu séddale ko tous les communicateurs traditionnels bu Tabaski ñëwee bu gàmm ñëwee su màggal ñëwee lépp luy bés buy am ci Sénégal te asgor di ca soxla ku ko dimbale président Macky Sall daana jël ay teraanga jagleel ko communicateur traditionnels yi jox ko Alaaji Mansour Mbaye mu jox ko Abdou Aziz kenn ku ci nekk Abdou Aziz dana seet digganteem ak yàlla ca teraanga jooju nga xam ne war na koo jël jox la ko te mu jóge ci président Macky Sall mu yëkkati ko teg ko ci sa loxo li ci mujj mooy bi Covid bi amee président Sall daf nu woo man ci délégation bi laa bokkoon man la As Mansour Abdou Aziz Ablaye Mbaye Peex Kiné Lam ak Ndeye Fatou Ndiaye bañ demee waxtaan ak moom bañ fa jógee ba dikk ba am juróomi fan la président Macky Sall jël téeméeri million ni comme léegi communicateurs yi amatul dem làmb amatul organiser sabar amatul dem ci ngénte amatul tëgg amatul woy yéen ñëpp yéen a ngi toog te yéen su ngeen toogee nit ñi roy leen lii dama leen koy jàppalee ngir ngeen am lu ngeen suturluwoo loolu Abdou Aziz moo ko moom ci boppam moom lañ ko joxoon ndax signature am noo ko jox signature nun ñëpp benn signature moo daan génne xaalis muy bosam ak bosu Mansour Mbaye noonu la ko Abdou Aziz séddalee muy téeméeri millions yooyu ba mu ni kacc bi ñu demee ba yàlla sunu borom dogal réew mi am nëx-nëx ñu woo ko dafa génne ay kayit kenn ku nekk lam la joxoon mu ni diw lii laa ko jox fii la ma signal ñu bàyyi ko mu delluwaat këram kon Abdou Aziz ci ngor lañ ko xam ak njàmbaar ak rafetal ak sàmm ngar mi ak sàmm jomb-jomb nit la woon ko amoon diine nit la woon koo xam ni man 1969 laa dikk Dakar jiituwuma Dakar parce que dañ ko affecté Tamba affecté ko Diourbel affecté ko sa Croix Thiès te man musuma génn Tamba musuma génn Dakar mais benn dox bu ñàkk fayda
benn dox bu rafetul ci gor lenn lu nit di def di ko nëbb doomi aadama yi Abdou Aziz Mbaye musu koo def musu caa nekk musu koo jéem a nekk rafetal la musa def bëgg këri diine yëpp waaye nag mu jël këri Seydi Hadji Malick muy cëram kon noo ngi ñaan tey fii ñu ko tëral fii maamam daa taxaw di jottulil Seydi Hadji Malick baayam daa fi taxaw ca ginnaaw maam Mansour ak maam Abdou Aziz ak maam Habib ak Seydi Boubacar noo ngi ñaan yàlla na dajeeg ñoom tey bu timis jotee ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jaale tous les communicateurs traditionnels du Sénégal ak réew mi ak bitim réew di ko jaale képp koo xam ne yor nga micro yéen ñii di leen ko jaale yéen sunu doom yi ngeen xam ni mujjewu leen ko mu réer yaakaar naa ni kii dikk léegi Asfiya yi la Habiba TV Thiès Info Asfiya yi defe naa ni bu ma juumulee démb rek wane nañu Abdou Aziz mu am benn émission boo xam ne mi ngi ko ci doon def di ko def mu ngoog kon yaakaar naa ni àllarba jiinu génn ñëw na Asfiya yi TV di télévision bu sell bi ak Thiès Info yii kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla na leen yàlla musal ci ayu micro waaye Abdou Aziz daal doom mën naa bind ci moom livre 1985 laa ko xam astafurlah 1981 82 1981 82 mu nekk contrôle économique nekkandoo fa ak Alioune Badara Bey booba bureau yi ñu ngi nekk ci ginnaaw Sokosaat ba mu nekkee contrôle économique seetal na digganteem ak yàlla ci jaam ñi xamal ni bés bii dana ñëw ku mas a jàpp ci yoon la ko teg kenn musu koo ger kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm noo ngi koy jaale Sénégal gépp di ko jaale ñiy seetaan Thiès Info di ko jaale ñiy seetaan Habiba TV ak Asfiya TV ñu ngi leen koy jaale di ko jaale Sénégal di ko jaale nag bitim réew di ko jaale président Macky Sall def na communiqué démb ndax fukki at ak ñaar yi mu jiite réew mi amul benn événement buy am Sénégal bu président Macky Sall yëkkatiwul ay millions ci turu gouvernement bi jàppalee ko communicateurs yi te ci loxol Abdou Aziz lay jaar te dara mus cee yàqu kon ñu ngi koy jaale président Macky Sall di ko jaale APR Yaakaar di ko jaale sunu bureau politique ak sunu comité directeur di ko jaale nag spécial Tahirou Sarr Tahirou man mii la yebal daanaka tey ni ma soo demee na nga wax ni ñàkk naa ku ma dul gaaw a am ndax Tahirou ma nga dëkk Oréfondé di sunu rak jël ma man ak Aziz ñu di ay conseil technique am ay conseil principal nee naa la dana jël 300 millions jox ko Abdou Aziz ne ko demal Touba dana jël 300 millions ne ko demal Tivaouane demal Ndiassane demal Nimsaat demal Ceneba demal Yoff demal Kër Maam Ñaseen demal Daakaaba fenn fu ci nekk Abdou Aziz oto bi ko Tahirou mujj a jëndal 70 millions lay jar Mercedes 4x4 new modèle kon maa ngi koy jaale Tahirou di ko jaale famille Tahirou Sarr yëpp di ko jaale docteur Alioune Sarr xaritama woon di ko jaale sama bopp ku ko xam laa ku yàgg ak moom mu naw ma naw ko ndax dama ko daan wax ni ko grand mu naa ma ne ko dafa am wax ma sama baay waxan gis naa ko ci yow mu ni ma ban la ma ne ko sama baay def ma nun ngiwel du fonction contexte la ak environnement waaye defoo ko fonction la ngeen mujjee waxtaan yi ñaar la ngeen mujjee waxtaan yi ñaar li may mujj a wax mooy yéen ñaar loolu ngeen mujjee wax li ñu mujj a wax maa ngi moom laaj nga ma laaj bu rëy doom noo ngi mujj a daje Cap Manuel ci Tahirou Sarr li ñu mujj a wax maa ngi moom mooy Xaadim ma ne mu ni ma doy nga ma sama kanam doy nga ma sama ginnaaw ma ne ko may itam doy nga ma sama kanam doy nga ma sama ginnaaw parce que Aziz dama ko nawan mu naw ma dama ko fonkoon mu fonk ma ndax dañoo bokk jikko Aziz dafa bëggoon ndeyam man sama ndey ji ma jur moo doon sama sëriñ man damay jaay xar ak a jënd xar bu Tabaski ma saa des juróomi fan su ma ñëwee Touba Toul daf may wax ni ma seetal xar mi gën a rëy moom laa jëndal sama yaay Aziz fu ko ajjuma ma sa fekk bu jullee jumaay Dakar Ndakaaru la Tiwaawoon lay ñëw ci ndeyam ba altine li ñu mujj a wax mooy talaata ju nekk ak alxemes ju nekk nan daje ci Tahirou ba muy génn lii laa mujj a wax ak Abdou Aziz Mbaye dama talaata ji nu mujj a daje ci Tahirou damaa génn mu dugg damaa génn foofu laa mujj a gisanteeg moom ci àddina mu ni ma Xaadim mu ni ma nii rek la bés du ñàkk day soree te lii bu yàggee dana jeex bu gaawee dana jeex
ma ne ko Fall daf ma waxoon ni ma yàgg mooy wane liggéey bi nekk ci digg ginnaaw waaye loo mën a wax ci àddina sama doom ku baax dem na ku civilisé dem na ku bëgg lu baax dem na ku yaroon ay waxam ku yaroon boppam Aziz kenn musu koo fekk ci xew moo xam ni boo yëgaloo ko xew mi ma ko mujj a dégg demuma ca parce que fekkuma Sénégal pour wax la Aziz personnalité am ndey tegg doomi Aana Ndiaye ndey tegg baayam ak Fambaye Fall Diop mi jur Pape Mayel ñoo bokk ndey ak baay ndey tegg yaayam def ko ni Abdou Aziz Mbaye sama càmmeñe dee ko teral te boo amatee bés na nga ko woo xew wi mujj a dem muy ngénte wala ak takk doomi ndey tegg woowu la Aziz mujj a dem ci àddina demaatul xew du jëw du wor du wax lu mu xamut du wax ci kaw wax ci suuf bu la jàppee jàpp na la su la jàpp du la jàpp wax na man ci biir wax naa man ci biti lii mu yoroon ku ci déggoo nag moom laa ndax dama ko noonu ndax dama ko ne man jiite ma yombul ndax ñàkkuma xel ragaluma te du ma dof kenn du ma jiitee ay at jikko lañ may jiitee te jikko nga ma jiitee à part Mansour moom képp laa nu nga woon dajeeg moom ci askanu Ngéwél ne ko sama mag mais amul keneen koo xam ni nawoon naa la ba nungu nga doon sama mag. monsieur Miss ñu ngi leen nuyu bu baax a baax gannaaw bañ la jàllee ci ki fi jógee di Abdou Aziz Mbaye ñëpp xamoon taxawaayam ci réew mi ana yeen kàddu ngay itam andi ci kàddu Seydi ak Ndiaye. waaw kàddu Ndiaye wax nga ko léegi ginnaaw moo leen nuyoo sant leen jaam nag amul lu dul nangu dogalu borom ndax bu dul woon loolu xëy na tey bala fi Abdou Aziz di jógee dina yéeme waaye nag jaam li man rek mooy lu yàlla dogal mu ànd ci mu nangu ko mais ki fi jógee tey ñun ñëpp d'accord nañu ni nit ku baax la ñun ñëpp d'accord nañu nit de valeur la ñun ñëpp d'accord nañu ku doon jàppale ci éducation wu askan wi ci la bokk. man xamante nañu mun naa wax ne suñu xamante suma xarit Youssou Ndour ci la jaaree. ñu jaxasoo lool mu daan ma wax toujours nag ni yow rakk nga joo nga xam maa la tànnal suma bopp. donc moo nekk nit koo nga xam ni dafa am ay valeurs yu mu doon incarné mooy dignité mooy bëgg boppam mooy fonk boppam parce que nit boo fonk sa bopp keneen koo ni fonk naal da nga koy nax mais Abdou Aziz boo ko gisee ci jëmmam ci doxalinam ci waxam ci jëfinam lépp da nga gis ne vraiment nit la ku am fulla ku am fayda ku bëgg ay mbokkam mais ku bëgg également waa kër Seydi Hadji Malick loolu moom la doon mais terewul it këru diine yëpp bu jox leen cër bi mu leen war a jox te loolu man am naa occasion apprécier ko bu baax a baax parce que bu ngeen gisee festival Salam bi ko doon organisé régulièrement ñun ñoo doon ànd soit à Dakar soit dans les régions donc ñun ñëpp ñu xam ne daal nit ku baax mu fi jógee tey yàlla na ko yàlla xare àjjana njaboot gi mu fi bàyyi également yàlla na yàlla teg loxo ci ñoom. mu nekkoon ab communicateur maanaam tey jii itam nag dem na bàyyi ci ginnaawam benn flambeau benn message ci ñi nga xam ne tey jii ñoom leen des ci ginnaawam ci itam nag ni mu taxee woon kër diine yi ak itam xew-xew yi ci réew mi. waaw xam nga communicateurs yi dama jàpp ni xëy na sax xam nañu ko dama koy fàttali rek war nañu di seet ni xam ni seen responsabilité bu rëy rëy la ñu am ndax xam ngeen ni am na réew yu tàkk ci àddina bi du ma wax rek ci Afrique mais ci àddina bi média ko taal kon réew bu defaroo it média moo koy defar ndax accident auto grawul mais accident wu làmmiñ moo graw kon bu fekkee ni yàlla dafa def tey ngeen nekk yore ay caméra yore ay micro yàlla doxalee àddina bi noo nga xam ne li ñuy wax fii tey boo demee Makka boo demee Médine boo demee Chine boo demee Arabie Saoudite nit ñaa ngi toog di ko déglu mën nañ ko xool en direct kon képp ku yàlla nattu parce que nattu la xale yi dañ koy wutee buzz dañ koy def mais nattu la en vérité kon ku yàlla nattoo ngay nekk ci média naan salaamaaleykum ñu la maaleykum sax dama ne ñu naan la da ngay war a mesurer sa responsabilité xam ne lii ngay wax kat génn na sa parce que kaddu bu xasee génn ci sa làmmiñ mënoo ko dabu aw saan mën nañ ko dabu leneen mën nañ ko dabu mais kaddu génn ci sa làmmiñ mënatuñ ko dabu ci côté boobu nag damay jàpp ni war ngeen di jël ku mel ni Abdou Aziz Mbaye parce que référence la ci kenn mësul dégg ñu ni wax na lu ñaaw kenn mësul dégg mu wax loo nga xam ne buñ la ko nettalee nga rus wala buñ ko nettalee sa doom wala sa jarbat wala sa mbokk nga rus te nit dafay war di jomb loo nga xam ne soo ko doon wax tey sa doom ñëw nga noppi bu sa sëriñ ñëwee nga noppi bu nit koo wekk bu ñëwee nga noppi parce que li ngay wax di dugg ci nopp askan wi yëpp donc ci côté boobu jàpp naa ne di ngeen jël leçon parce que nit génn àdduna rek ñu wax ay baax-baaxam dem denc ko ñaanal ko dem loolu yomb na mais doyul ki fi jógee di ngeen di war seet nan la meloon ba tey mu am bis bu mel nii Sénégal yëpp daje fi am na lu ko waral
nit génn na àdduna te ñi ko yëg bariwul kon bu fekkee nit génn na àdduna Sénégal yi yëpp daje parce que mën naa wax ne Sénégal yi fu nekk la nit jógee ñëw ci te bu ñu ni woon dañ koy dëj wala dañ koy sarxal dans 3 jours dans 4 jours dans 5 jours nga gis ni Tivaouane kenn du fi xaaj mais lan la def ba am loolu nit nekk na ci média te amu ko nit nekk na borom alal te amu ko nit nekk na même kilifa diine te amu ko kon qualité yi nekkoon ci moom ba tax mu mën a am lu mel noonu loolu ngeen di war a roy jàng ci xame ci di ko jëfe pour que ëllëg ki si biir fa mu egg ngeen egg fa wala ngeen egg fu ko raw jërëjëf waaye di wax alhamdulilah ci dogal bi nga xam ni borom dëkk bi suñu maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu moo waxoon wa radni bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yallahu ñun waratuñoo saalit ndax booy jooy ba ñëpp di la jooy le da ngaa war a noppi ndax ki ñu ñàkk tey yóbbu ko léegi ci këru dëggam muy El Hadji Abdoul Aziz Mbaye Maam Fama tabaarakallahu ay mbokkam jooy nañu ko su ma nee mbokkam nag tariqa bi kenn jiituwu leen ci waaye diine ji ak ñi bokkul sax ci diine ji tey suñu mbokk chrétien ci Sénégal sax jooy nañ Abdoul Aziz Maam Fama yàlla yàlla yokkul leeram waxtu wii ñu ko denc ci tàkkusaan gii ay sëriñam ay wëllëreem ay xaritam ak ay mbokk deretam ñëpp ñëw wër ko defal ko li ñuy defal julit dal na xel xanaa ñaanal ko rek suñu borom affecté ko fasiha jinaani maa nabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulayka rafiqan am naa lu ma xam ci moom muy seede yoo xam ni su ma ko seedee tabarakallahu ñi xam suñu digganteeg moom war nañ koo mën a valider waaye seede yi ma gën a kawe sama kàddu dafa jib ba noppi muy lii Pape Cheikh El Hadji Mouhamadou Mansour ibn Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh wax léegi bi ñu ko tëralee ci biir xurumu rawdu Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ni xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour seede na ko ci bay Abdoul Aziz Mbaye Maam Fama waaye yeneen seede yi nga xam ne ci wàllu mbokk gi sa Pape El Hadji Mansour Mbaye rafetal na ko wax na lam ca war a wax lépp waaye bu dee ñim seqaloon àdduna ak di liggéey ak ñoom te mbokk jiitu ca te ànd ba rafet tabarakallahu président Youssou Ndour bu groupe Futurs Médias wax na ko léegi ci biir zawiya maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu bu dee ànd bu yàgg ak mbokk alxaji mbàkk yu fay la mu ca wax doy na sëkk ci bi ñu koy jullee waaye ñun fi ñu ñëw rek mooy joxe njaalu mbooleem la communauté du Hajj nga xam ne mooy 287 organisations privées yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu yóbbu nit ñi Màkka te tey ki yàlla dogal mu jiite ko muy le général Mamadou Gaye bi ci guddi bitim réew la ko mbir mi fekk waaye woote na Abdoul Aziz Ndoye mi ngi ci biir comme voyagiste privé El Hadji Jamal Dia mi ngi ci biir ak mbooleem ñi nga xam ñoom la seqaloon aj gi ba ci suñu mag suñu lépp El Hadji Idrissa Gueye ma nga ci bitim réew waaye mi ngi woote ni bu ñu jëlee kaddu nañ ko jotaleel kaddoom El Hadji Abdoul Aziz Mbaye 2016 ba 2024 ñun ak moom ñetti weer la ñu daan def yoo xam ni 9h ci suba ba 16h ci takkusaan ñun ak moom ñooy xëyandoo ñooy wàccandoo ca plateforme bi nga xam fa la ñuy waajale pèlerins yi pour ñu dem mottali ji seen juróomi pankul islam El Hadji Abdoul Aziz Mbaye yoroon communication bi waaye nag dugge fa ci coobare suñu borom ak mbaaxu yàlla waaye tabarakallahu ñëwee fa ci ndogalu ak namu El Hadji Abdoul Aziz Kébé boobu moo nekkoon délégué général au pèlerinage li may wax 2016 la kon 2016 ba 2023 boo ko jëlee day nekk juróom-ñeenti at yoo xam ni ñun ñii di wax ak yow seede nañ El Hadji Abdoul Aziz Mbaye ginnaaw boo xam ñu doon xëyandoo 9h ci suba ba 16h ci ngoon ñu wàccandoo yiw la fa nekk woon mbaax la fa nekk woon respecté boppam la fa nekk woon ba ñu dénk ko communication délégation générale au pèlerinage yamuñu ci ñu yëkkatiwaat relation publique ni ko yaay wax ak fukki junni ak ñaar ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukki pèlerins yi nga xam ni ay alaaji lañu ak ay ajaratu yoo xam ni at mu jot dañuy jógee Sénégal pour dem mottali seen juróomeel pankul islam El Hadji Abdoul Aziz Mbaye ñoo doon xëyandoo ñoo doon wàccandoo waaye ñoo doon séddoo li nga xam mooy géewu communication bi ci wàllu googu jëlale naa li ñuy seq fii nga xam ne mooy hadratul malikiya nga xam dafa demoon ba bokk parmi les voix emblématiques de Tivaouane ci ndigalu kilifa yi bu gàmmu Tivaouane jotee El Hadji Abdoul Aziz Mbaye taxawaay bu rafet boobu bu burdi bi jotee fukki fan yëpp El Hadji Abdoul Aziz Mbaye di ko taxawee noonu waaye rawatina ni mu daan nekkee kër xalifa général des Tidianes Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour di teeru ak a dalal ak a ànd ak njabootu Seydi El Hadji Malick doon waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy gan ya fay ñëw moo xam kër diine yi ci Sénégal la loolu tax dëj bi tey boo xoolee Touba ñoo ko moom
Njaasaan ñoo ko moom Canaba ñoo ko moom Laayeen ak Ñaseen ñoo ko moom lu waral loolu mooy jëmm ji dem macha allahu monument la ci kër Seydil Hadji Malick ci barke ay kilifaam waaye barke ay wéyjuram yi nga xam ne ñoo ko meññ maam Alaaji Mbay mi doon jotal Cheikh Hadji Abdoul Aziz maam Alhaji Pate Mbay di ko masaw bu baax nag doomam ji Maodo Malick Mbay bu Thiès waaye tabarakallahu suñu bàyyi Alaaji Mansour li mu indi ci mbokk mënatuñu koo passé looloo waral Alaaji Abdoul Aziz Mbay maam Fama communication bi mu yoroon ci jamaatu Nour as-Sunni yi kilifa yi dénk ko maa ngi koy jaale Mouhamadou Makhtar Cissé ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo nekkoon jamaatu Nour as-Sunni yi El Hadji Modou Mbène Diop El Hadji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu El Hadji Abdou Aziz Alé Ndiaye El Hadji Dabax Mbaye tabarakallah ba ci Alaaji Bokar Ndiaye mi nga xam ni koroog bi sëriñ bi joxe turu jamaatu Nour as-Sunni yi dañoo xëy ndekkee kër Alhaji Bokar Ndiaye ñëw ci biir kër sëñ Babacar Sy Mansour mu jël big bu noir ak këyit bu jaune bind ci association bi nga xam ni ñoo war a piloter liggéeyu juma Seydil Hadji Malick koroog maa ngi toog ci seede rek Alaaji Abdoul Aziz Mbaye moo ko njëkk a tudd moo ko njëkk a liir kon loolu tabarakallahu cër bu ko yàlla joxoon la cër bu ko l'islam bi joxoon la mais autorités yi aussi Sénégal tey ñëpp ñi ngi leen koy jàll ndax góor ak jigéen mag ak ndaw xam nañu taxawaayu Abdoul Aziz Mame Fama ci biir Sénégal fii ci réew mi li mu fi liggéey ci lu baax li mu defar ci ay diggante li mu wax ci lu baax li mu wax ci luy jariñ ay nit di rapprocher ay xol loolu bu ko yàlla fayee yàlla bu ko cat topp ci bàmmeel defal nañ ko nag li ñuy defal tiijaan bu génn àdduna te dal na xel mooy wasifal nañ ko mooy jàngal nañ ko ay salatu ala nabi mooy biñ ko nekkee ci këru dëggam ñaanal nañ ko di ko ñaanal ba ci yàgg ñu joxe julli goo xam ne sax bu guddee mooy wane ni tabarakallah premier guddi ci bàmmeel kuñ ko ñaanal mën na am ci yow yaakaar